bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. kon ñu ñëwaat mbokk yi ànd ak yéen ci téere bi di tuxfatul atfal. bunt bu ci mujj nag muy aqsaamul maddil laazim. njàngoon nañ keroog ahkaamul maddi, wax yan façon madd moo am. waxoon nañ am na madd yoo xam ni hamza moo leen waral, comme lu mel ne maddul muttasil ak maddul munfasil ak maddul badal. waxoon am na ñaari madd yoo xam ni nag sukuun moo leen di waral. ñaari madd yooyu nag benn ba moo di al maddu al aaridu li sukuun, waxoon nañ ko. ba ca mujj nag mooy al maddul laazim, moom sukuun moo koy waral. dana ko wax ci biir bayit yi. mu ni aqsaamul maddil laazimi, xaaji maddul laazim. aqsaamul laazimin, xaaji maddul laazim, ladayhim fa boroom xam-xami tajwid yi arbaa, ñeent la. wa tilka, ñeent yooyu mu wax nag, kilmiyun, kilmi la, wa xarfiyun ak xarfi, maahu ànd ak moom. nee na xaaji maddil laazim ñeent la. am na lu ñuy wax kilmi, mooy maddul laazim boo xam ne ci baat la nekk. am lu ñuy wax xarfi, mooy maddul laazim boo xam ne ci araf la nekk. kilahuma, ñaar ñooñu mu wax te moo di kilmi ak xarfi, muxaffafun, am na muxaffaf, musaqalu, am na musaqal. fa hazihi yile arbaatun, ñeent la, tufassalu, yooyu def na leen tàqale. nee na loolu mu wax soo ko tàqalee ñeenti madd la lay jox. maanaam dafa wax kilmi ak xarfi daal ni benn bu ci nekk am na mu xaffaf, am na mu saqal. comme danga naan kilmi mu xaffaf, xarfi mu xaffaf. ni kilmi mu saqal, ni xarfi mu saqal, muy ñeent. maddu lazim boo xam ne kilmi la ba pare di mu xaffaf, boo xam ne xarfi la di mu xaffaf, ba noppi nga ni waat kilmi mu saqal, ni waat xarfi mu saqal. mu koy leeral, nee na fa ini ji tamaa, ndeem tase na, sukuunun sukuun, ma xarfi maddin, ànd ak arafu madd, bi kilmatin ci benn baat. noonu lañ koy firee. fa ini ji tamaa, ndeem tase na, sukuunun ab sukuun, ma xarfi maddin, ànd ak xarafu madd, bi kilmatin ci benn baat. fa huwa moom kilmiyun, kilmi la, waqaa boo xam ni tàbbi na. dalay leeral maddul laazim bi kañ lañ koy tudde kilmi. mu ni la su fekkee ni sukuun bi ak arafu madd bi dafa tasee ci benn baat, te sukuun bi ñëw ci ginnaaw arafu madd bi, te sukuun boobu tamit di sukuunu cosaan, mënoo koo tàqaleeg baat bi, loolu la ñuy wax maddul laazim kilmi. sukuun bi ak arafu madd bi daal dafa tase ci baat, ñu koy wax kilmi. mu ni aw wujida, wala ñu fekkeef leen ñoom ñaar, mooy kan ak kan, mooy xarafu madd bi ak sukun bi. xarafu madd nag waxoon nañ mooy alif wala waaw wala yaa, ñu ñëw sukun topp ca. moo tax mu ni fen wujida, ndem fekk na leen ñoom ñaar ñooñu mu wax, fii thulaasiyil xuruufi, ci arafu ijji woo xam ni boo ko tàqalee ñett la lay jox. waaw danañ leeral loolu. wal maddu, te arafu madd bi wastahu moo nekk ca digg ba. ñetti yooyu arafu madd moo nekk ca digg ba. fa xarfiyun, xarfi la, badaa boo xam ni feeñ na. nee na su fekkee ni danga fekk aw arafi ijji. arafi ijji mooy lan? mooy araf yooyu nga xam ni moom la ñuy tàmbalee yenn saari. mooy lu mel ne alif laam miim, wala lu mel ne alif laam miim raa, wala alif laam miim saad, wala alif laam ra, wala lu mel ne kaaf haa yaa ayn saad, wala lu mel ne taaha, wala yaasiin, wala taasiin miim, wala taasiin. wala bu dee sax benn xaraf nga xam ne mooy lu mel ne nuun, wala qaaf, wala saad, yooyu lay wax. nee na araf yooyu soo leen tàqalee dalay joxaat. am na ci yoo xam ne boo leen tàqalee dalay jox ñetti xaraf. ñu jël ci misaal, mooy lu mel ne miim. miim fi mu toll noonu boo ko bindee nii moom képp miim la, benn la.
waaye boo ko tàqalee da lay jox miim ak yaa ak miim encore muy miim. nuun naka noonu nuun boo ko tàqalee da lay jox nuun genn nuun akuk waaw ak geneen nuun. laam noonu, siin noonu. siin fi mu toll nii da ngay boo ko tàqalee bind ko nii ni nga ko déggee noonu da ngay bind ak siin bind ak yaa bind ak nuun. loolu mooy aw fii sulaasiyil xurufi maanaam araf woo xam ne boo ko tàqalee da lay joxaat ñetti xaraf ci biir. nee na nag te xarafu madd ba nekk ca digg ba loolu la ñuy wax nag maddu laazim boo xam ne xarfii la. yooyu yëpp boo ko xoolee arafu madd moo nekk ci digg ba ndax boo nee siin yaa gi moo nekk ci digg bi te mooy arafu madd bi. boo nee miim naka noonu, boo nee laam naka noonu, alif moo nekk ca digg ba te mooy xarafu madd bi. nuun mooy nuun waaw moo nekk ca digg ba te waaw googu mooy arafu madd bi. kon loolu la ñuy wax maddu laazim kil xarfi maddu laazim boo xam ni xarfii la. lan moo ci maddu laazim gi nag mooy boo nee nuun maanaam sukkoon ñëw na mooy ànd ju mujj jooju waaw jiitu ko te waaw arafu madd la kon maddu laazim la te sukkoon googu sukkoon gu fa cosaanu la. loolu moo taxoon ñu ni maddu laazim sukkoon moo koy waral. boo nee miim naka noonu miim gu mujj ga da ngay gis sukkoon la arafu madd jiitu ko di yaa. boo nee laam naka noonu miim gu mujj googu sukkoon la araf ba ko jiitu di alif kon maddu laazim ñëw na te mu nekk ci ab araf kon maddu laazim xarfi lañ koy wax. kon waxoon na daal buñ nee maddu laazim kilmi mooy maddu laazim boo xam ne sukkoon ak arafu madd dafa tase ci baat. bu nee maddu laazim xarfi mooy maddu laazim boo xam ni sukkoon ak arafu madd dafa tase ci araf. waaw comme ni nga koy déggee noonu kilmi mooy ci baat xarfi mooy ci araf. kilaahuma ñoom ñaar ñépp te mooy kilmi ak xarfi musaqalun def na ko tudde musaqal in udghima ndeem dañ kaa idgham. idgham buñ ko waxee mooy ndeem dañ caa gis ak sadda. muxaffaf lañ koy tudde kullun ñoom ñëpp isa lam yudghama ndeem idghamee sun ko. loolu yow mën naa dégg mooy nee na kilmi boobu mu wax su fekkee ni dafa am sadda maanaam dafa am idgham ci biir mooy sadda rek booli ñaari xaraf boobaa la ñuy tudde kilmi musaqal. su ko amul ñu tudde ko kilmi muxaffaf muy ñaar foofu nga bàyyi kilmi jël xarfi nga ni xarfi su fekkee dafa am idgham mooy dafa am sadda ñu koy tudde xarfi musaqal buñ diisal. su fekkee amu ko nag ñu tudde ko xarfi muxaffaf. kon loolu ñeent la yoo xam yu leer naññ la. kilmi daal am na ñaari xaaj. su fekkee dañ ko idgham dañ koy tudde kilmi musaqal. bu fekkee idghamun ko ñu tudde ko kilmi muxaffaf. xarfi ba tey am ñaari xaaj. su dee dañ ko idgham ñu tudde ko kilmi musaqal. suñ ko idghamul ñu tudde ko kilmi muxaffaf. daañ joxe misaal yi incha allahu mu leer. kon ñu ñëw ci kilmi ñu joxe ñaari misaalam. kilmi musaqal mooy lu mel ne at-tamma waaw wala as-saakha wala lu mel ne wala lu mel ne maa ngi bëgg a wax alxaaqa wala lu mel ne wala daalliin. yooyu yëpp kilmi musaqal la ndax xarafu madd dafa taseeg sukkoon fekk ñu sadda ko. yooyu yëpp da ngay gis xaraf bi topp ci araf madd bi mooy as-saax alif gi mooy araf madd bi as-saax xaa gi da ngay gis ñu idgham ko mooy ñu sadda ko. at-tamma da ngay gis miim gi ñu sadda ko. wala daalliin da ngay gis laam gi ñëw ci ginnaaw alif gi ñu sadda ko. wa xaajjahu qawmahu da ngay gis ñu sadda ko. atuxaajjuuni da ngay gis ñu sadda ko. yooyu yëpp day tekki ni lii nii kilmi la waaye kilmi mu saqal la mooy kilmi boo xam ne dañ ko sadda. maddu laazim bi dafa ñëw ci kalima ba pare ñu sadda ko. su fekkee nag dafa ñëw ci kalima ba pare kenn saddawu ko mu xaffaf lañ koy tudde. loolu misaala mooy lu mel ne wa mahyaay waaw ci koo xam ni day sukkoon yaagi. am na ñoo xam dañuy fataa yaagi waaye boo jàngal ku mel ne qaaluun nga xam ne moom day sukkoon yaagi da nga naan sukkoon ñëw na topp ci alif te sukkoon gi di sukkoonu cosaan kon maddu laazim la da nga koy xëcc juróom-benn yoon. soo ko xëccee juróom-benn yoon waaye nag kilmi mu xaffaf la ndax amul sadda ndax da ngaa gis rek wa mahyaay amul sadda kon
kilmi mu xaffaf la bu ñu woyefal. am na beneen misaal mooy ñaari al aana ya nekk ca suuratu yunus da nga naan al aana waaw kilmi la waaye mu xaffaf la ndax amul sadda. kon ñu bàyyi kilmi ñëw ci misaali xarfi yi mooy yooyu ñu wax nga xam ne mooy tàmbali saar yi. misaal boo xam ni mu saqal la mooy dañ koo diisal mooy lu mel ne alif laam miim boobu maddul lazim moo nekk ci laam gi moo nekk ci miim gi encore waaye diggante laam gi ak miim gi am na sadda ndax laam dafa jeexe miim commencé miim ñu boole ñaari miim yi mu am sadda kon moo tax ñu koy tudde mu saqal boobu mooy xarfi musaqal lu mel ne alif laam miim moo xam alif laam miim la wala alif laam miim ra wala alif laam miim saad. am na beneen mooy lu mel ne taasiim miim waaw boobu tamit maddu laazim la xarfi la musaqal la ndax dafa am idgham ndax diggante siin gi ak miim gi idgham nañ foofu nuun googu xam nga siin am ak nuun la jeexe idgham nañ ko ci miim gi ci topp ndax ñett la ta siin miim siim ngay wax moo tax nga fay taxaw tuuti di ko xunna ndax ñaari miim dañoo tase foofu ñu idgham leen te dañoo waxoon miim mushaddada dañ koy xunna. kon loolu mooy xarfi misaalum xarfi musaqal mooy lu mel ne alif laam miim wala ta siin miim. yeneen yi ci des yëpp nag yooyu mooy xarfi muxaffaf xarfi boo xam ne kenn saddawu ko mooy lu mel ne nuun nga dégg mu ni nuun waaw boobu maddul laazim la maddul laazim xarfi la ndax ci benn araf la nekk waaye tamit mu xaffaf la ndax amul benn sadda noonu nga koy waxe ci sood amul sadda kon da nga koy tujje mu xaffaf xarfi mu xaffaf noonu nga koy waxe ci qaaf waaw boo gisee sax niñ koy bind ci alxuraan da ngay gis ñu bind benn xaraf képp waaw waaye benn xaraf woowu nañu ko bind boo ko tàqalee comme li mu la waxoon ci kaw da lay jox ñetti xaraf boo xam ne ca digg ba xarafu madd moo fa nekk. loolu nag jàngkat yëpp dëppoo nañ ci ci ni araf yooyu nga xam ni ñooy tàmbali saar yi boo koy xëcc da nga koy xëcc juróom benn ba mu des benn boo xam ni daañ ko wax ci kanam incha allah araf yooyu nga xam ñooy tàmbali saar yi yooyu yëpp da nga koy xëcc maddu laazim ñoom tamit ñooy maddu laazim ba tey rek bu dut araf yi bu dee kilmi tamit maanaam maddu laazim daal foo ko fekk jàngkat yëpp dëppoo nañ ci da nga koy xëcc sitt xarakaat. mu teg ci ni wallaazimu alxarfiyu awwala suwar wujuduhu wa fi thamaninin xasar. nee na wallaazimu allaazim alxarfiyu boo xam ni ko jug xaraf la awwala wujuduhu ak nekkam awwala suwar mooy njëlbeenu saar yi. nee na laazim boo xam ni nag xarfi la moom ci njëlbeenu saar yi dong la nekk mooy araf yooyu nga xam ni ñooy tàmbali saar yi. nee na wujuduhu ak nekkam awwala suwar mooy ci tàmbalik saar yi. wan xasarata tënku na fii thamanin ci juróom-benni xaraf. nee na juróom-benni xaraf yi ñooy juróom-benni araf yi nga xam ni ñooy tàmbali saar yi. yajmauha dana ko dajale xuruufu kam asal naqas araf yi baat yi mu wax mooy kaaf ak miim ak ayin ak siin ak laam ak nuun ak qaaf ak saad. nee na maddul laazim alxarfi juróom-ñetti xaraf yi dong ñoo ko am muy kaaf boo koy jàng kon da nga naan kaaf haa yaa ayn saad. miim naka noonu miim da nga koy xëcc juróom-benn ayin naka noonu siin naka noonu laam nuun qaaf saad. kon juróom-ñetti xaraf yooyu ñooy juróom-ñetti araf yi nga xam ne ñoo am madd lazim ci araf yi nga xam ne ñooy tàmbali alxuraan. nga ne ko yi ci des nag mu ni li ci des danaa am lu ma la ci wax. nee na wa aynu nag zu wajhayni dafa am ñaari anam. wa tuulu nag guddal gi axas moo gën a yey waaw axas moo gën a yey. nee na ayin juróom-ñett yooyu mu wax da cee génn benn muy ayin gi nee na dafa am ñaari wëju am na ñoo xam ne dañ koy def tawassut am ñoo xam ne dañ koy def tuul waaye nee na nag tuul bi moo gën a wér waaw nga def ko tuul daal moo gën a wér wa aynu zu wajhayni wa tuulu axas maanaam nga boole ko mbokkam yee di ko xëcc juróom benn moo gën nga di ko xëcc ñeent waaw moo gën a lëng moo gën a wér
waaw kon loolu leer na kon daal juróom-ñetti xaraf yooyu yëpp dañoo am maddu lazim aynu dafa am ñaari wajhu te wajhu bi ci ëpp doole mooy wajhu tuul te mooy wajhul maddi maddan mushbaan wa ma siwa al xarfi thulaathiyi laa alif fa madduhu maddan tabiiyan ulif mu ni wama lépp loo xam ne siwal xarfi thulaathiyi bokkut ak xarf thulaathi xarf boo xam ne boo ko tàqalee da lay jox ñetti araf laa alif bayit yi nag laa alif ñëwu ci waaye moo ci topp laa alif waxuma alif fa madduhu nga xëcc ko maddan tabiiyan mu di maddan tabii ulif miineef na ko foofu dafay bëgg a leeral lu am solo mu ni bépp xaraf boo xam ne ci araf yi nga xam ne dañuy tàmbali saar yi boo ko tàqalee du la jox ñetti xaraf nee na boobu kenn du ko xëcc maddu lazim waaye dañ koy xëcc maddu tabii maanaam araf yi nga xam ne ñooy tàmbali saar yi yu bari lañ fukk lañ ak ñeent juróom-ñett nag la ci wax nee na yooyu kese la ñuy xëcc maddu lazim mooy kam asal naqas léegi nee na yeneen yi ci des ba mu des alif nee na yooyu amuñu ñetti xaraf boo ci tàqale du la jox ñetti xaraf kon kenn du ko xëcc maddu lazim dañ koy xëcc rek maddu tabii dana ko wax mu ni wa daaka loolu aydan ba tey fii fawaatixi suwar ñi ngi nekk ci tàmbalik saar yi nee na araf yooyu mu wax ñi ngi nekk ci tàmbalik saar yi comme ni ko ñee nekke fii lafzi ñi ngi ko tënk ci baatub xayyun taahir waaw xayyin taahir qadin xasara tënku na moo tax mu ne qadin xasara tënku na fii lafzi xayyun taahir ñi ngi ko tënk ci baat bi di xayyun taahir bi ci njëkk mooy xaa boo ko tàqalee ñaar la lay jox xaa la ak alif xaa miim kon comme amul ñett kon maddu lazim amu ci yaa naka noonu boo nee kaaf ha yaa rek ngay wax su dee war su muy jàng yee kaaf hee yee yaa rek ngay wax ñaari xaraf la yaa la ak alif kon kenn du ko xëcc maddu lazim taa naka noonu ci too hee wala too siim miim wala too siin kon mi ngi noonu alif gi nag moom dana wax mbiram ndax alif googu moom bokkul ci yi ñuy xëcc maddu lazim duñ ko xëcc maddu tabii ndax alif moom da nga naan rek alif ndax moom sukkoon amu ci wala sukkoon ga ca nekk xarfu madd jiituwu ko kon moom madd amu ci alif ngay wax ha naka noonu ha da nga naan ha soo ko tàqalee da lay jox ha ak alif comme ñaar la maddu lazim du ci am bu dee war fi muy jàng hee raa naka noonu alif laam raa wala ree wala alif laam miim ra waaw kon dafa bëgg a wax ni xaraf yooyu mooy xaa ak yaa ak too ak ha ak raa soo neexee sax nga génne alif gi ndax alif gi bokkul foofu nga wax xayyun tahura muy juróomi xaraf yooyu amul maddu lazim maddu tabii la wax la am da nga naan xaa ni yaa ni too ni ha ni raa alif nag moom amul madd sax moom da nga naan alif rek moo tax mu ni wa yajmau dana boole al fawatiha al 14 fukki xarafi ak ñeent yi nga xam ni ñooy tàmbali saari baat yu xonq yi moo koy boole silhu suxayran man qataaka dalikat ishahara siiw na nee na fukki xaraf ak ñeent yi nga xam ni ñooy xaraf yi nga xam ne ñooy ñëw di tàmbali saari baat yi moo koy boole mooy silhu suxayran man qataaka te mooy saad laam ha siin xaa yaa raa alif miim nuun qaaf too ayin kaaf fukki xaraf yooyu ak ñeent mooy xaraf yi nga xam ni ñooy tàmbali saari boo ko doon séddale da nga naan am na ci yoo xam ni maddu lazim am na ci mooy kamasal naqas nga ne ayin kat dafa am ñaari wajhu waaye nag nga def ko tuul def ko comme ay moroom xëcc ko juróom-benn moo gën a wér nga ne am na ci yoo xam ne maddu tabii moo ci war mooy xayyun tahura nga ne am na ci benn boo xam nag amul madd te mooy alif gi waaw loolu defe naa leer na am na ci yoo xam ne maddu lazim la kamasal naqas ayin gi dafa am wuute te tuul gi moo ci gën a wér am na ci yoo xam ne maddu tabii la te mooy xayyun tahura alif nag moom amul madd